السلام عليكم. رملنا سيرين عبد العزيز دباغ وحنا doy na bésu liggéey la dañu fi daje li mu wax itam ni yëkkati joxe am na lu ko gën te mooy gise bi waxante ñaanalante yàlla jël sunu wëllëre yeesal ko teg ko ci loxo borom kër gi muy alxaaji Abdul Aziz Dabakh jën itam sunu wëllëre yeesal ko maak Serigne Mansour ndax Serigne Babacar moo nu wax fii ci yoor nu di ko ndokkeel ba Cheikh Tijani sama turandoo gane àdduna nu di ko ndokkeel ca bés ba wante mu fekk keroog bégul dara nu ànd maag Serigne Mansour Serigne Muniru Serigne Saliou mu nuyoo bu sedd guy ñu toog tuuti mu ni ana nu xew nu ne pat mu ni yéene ngi gomu ñu topp leen jañ leen comme ay fii ngeen bëgg a delloo ci aada bu desul dara ci biir kër gi te kër gi coow tax ko ba noppi mu ne lu leen ci xiir waaw lu leen ci xiir waxin bu ku nekk xame ba mu ni sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen sol gom sama bëgg-bëgg nekkul ci ñu tagg leen sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen tiitaru sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen jaay barke sama bëgg-bëgg mooy ngeen xam kuy seen maam te ngeen ànd gitura mu ne doom këru diine bu diine dugg see aada ndaw wante dafa wuti doole boo amee doole dellu ci jéem a dàq diine bu fa fekkul ñu taxaw rek bokk yàqu wëllëre yàqu xaritoo yàqu muy bés bu nga xam ni duñu daje mukk te fàttali wuñu ni jamono mel nag mënuñu ci dara mënuñu ci man xanaa rek la mu waxoon mag ñi dajale na leen bés fii ni leen bu dul woon yéen ak gannaaw ko ma jëm yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox barke waaw yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox barke bu ma leen gisatul woon rek ànd ko ma yéen waaw mu ni ndax kat boo xasee jàpp kenn ku la mën a lépp ku la fekk seeti rek bu la nee ayce nga ni ko ayce waaye daf lay gën a tardel nag waaw mu mel nag kon bis boobu
lanoo fàttali tey rek mu di bés bu am solo ci nun nun dund nu wax dëgg yàlla ak Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ci kaw suuf waaye dund na nag moom nag ci pas-pas mu mel ni itam bu ñu tuddee diine pexe jeex na ndax juróom benni junni ak juróomi téeméer ak lu topp moom la diine ju jóge ci wax yi amagum waaye ba mu amee ba léegi ku séddu yàlla moo la sédd ku séddu rek yàlla moo la sédd loolu mane na ko def na ko